nañ wuti kaaraange nañ wuti kaaraange ba ci desit mooy gis naa kilifa gu mag goo xam ne nii daa jiite mbooloo mu mag te it incha allah rabbi ci weer yi dana génn àdduna incha allah. kilifa gu mag gu jiite mbooloo mu mag. mbooloo mu mag kilifa diine gu mag gu jiite mbooloo. mi ngi noonu mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi topp télé bii di Buzz SN télé la boo xamante ni bii nouvelle génération bi yëpp ko moom waaye télé la boo xamante ni bii mel na mag da ko bàyyi genn gone lu tax mooy borom njëriñ yi borom xam-xam yi fépp fii la ñuy daje. fi nga xamante ni bii nag mooy Buzz SN képp kuñ fi teg ci table ci nga war a waxtaan ak nit ñi saytu nañ sa xam-xam ba xam ni yow mii sa xam-xam mate na ko gisoon ngeen ko fi gisaat ngeen ko fi ñëwaat na muy kan le professeur des ñaankat le professeur de tous les marabouts mooy kan Serigne Pape Diouf borom gën gi dama leen wax ni xam-xam bu sell xam-xam bu leer wax ju wér peng moom mi moo koy def sëñ Pape noo ngi lay siyaar. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba sunu Serigne barkeb Serigne Touba sunu njëriñ barkeb Serigne Touba mi tax ñu xereñ asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Buzz SN TV ñu ngi leen nuyu. barkalla laaj Pape mu doon lu am solo loo xamante ne bii réew mi bu fi tollee ñun ñëpp suñu xel day ñëw ci yow mooy lan dafa am kilifa gu fi génn yàggul dara ku ñuy wax Serigne Moustapha Guèye Mara daan ni Sonko ak Diomaye dañuy tàqalikoo ndax da ngaa bokk ci Serigne si dëggal loolu. Serigne Pape ñu ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay te di wax ne Cheikh Moustapha mi wax loolu néewul xam-xam tàqalikoo gi nag mën naa am. waaye it am na saafara wax naa ay yoon ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yàlla moo leen boole yaakaar naa su ma juumul wax naa ko sama émission yi mujj waaye souvent nag suñu borom dina boole ay nit ci jëmmi boppam fexe ba tàqal leen ba jaxase leen ndax yàlla ginnaaw bi mu ñu indee ci àdduna tamit dafa neutre moom yàlla suñu borom tabaaraka wa taala parce que souvent nga gis nit liggéey nit ba nga xam ne nii day dof yenu ay dàllam te pourtant yàlla nga koy gis. waaye da cee maandu bu fekkoon ne yàlla bu defee lu waay def rek mu tontonteeg yow wala mu fayanteeg yow su boobaa mat gi day des waaye mat gi mu mat nag moo tax lépp lu mu xes décidé pare na ci moom borom bi. léegi nag ginnaaw bi ñun jaam ñi ñun ñooy nekk di sàggan ba lim décidé nga yàqal ko sa bopp waaye Ousmane ak Bassirou daal li wérte woor mooy bu fekkee jóguñ seen bopp ñoom ñaar ak tàqali ko day am. wax naa it ne boole gi leen yàlla boole day boole gu wér ndax par exemple tey. Ousmane Sonko boo ko adatoon turam ba mu jeex chiffre mi ngi taxaw ci 1037 waaw lim bi yëpp Bassirou Diomaye Faye boo adatoon turam mi ngi nekk 1356 boo adatoon turam waaw nga xam ne ñoom ñaar seen ñaari tur yi boo ko boolee génnul 1000 yi waaw génnul 1000 yi waaw te souvent damay faral di wax ne ñi am xam-xam asaraal dëgg xam nañ ne ay nit ñu bokk chiffre comme ça par exemple ci biir 1000 yi wala biir 300 yi ñi ci bokk wala biir 400 yi wala biir 500 yi ñooñ souvent boo xoolee seen rawaan wala seen tabiha da nga xam ne ñi yàlla moom moo leen boole. am na fu ñu àndee kon loolu du ay caaxaan li tax nag ma ne tàqali ko mën naa am mooy ñi leen bàyyee pale bi laata ñu leen koy bàyyee jéem nañ ay pexe yu ne ngir ñoom ñu bañ faa ñëw waaye nag boobu fekk na yàlla noppi na bu yàgg waaye daal buñ jógut ci seen bopp tàqali ko moom maanaam mi ngi ma jàkkaar lool bu wér a wér pale ba dafa am lu ñu ca def lool il faut que bala ñu am jàmm dañ koy tojtal ba pare buñ tojtalee loola nag danañ mën a nekk jàmm waaye fekk tojtal ñu ko daal ñoom ñaar buñ xëyee na tàqalikoo nañ buñ ko weddi te it Sénégal pour mu nekk ci jàmm tamit dana jafe. mbokk yi kii mooy Serigne Pape Diouf wax naa leen mooy borom gën ki booy tux da ngay ñëw léegi mu dindi ko léegi nga dem léegi tàqali koog tux léegi Serigne Pape mu doon lu am solo loo xamante ni bii tabarkalla wax nga ko ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko bi nga waxee ni Balla Gaye day daan Siteu góor gi nu mu tuddati Moustapha kii dëkk Bawal Tapha Tine nga ne Balla Gaye de daf koy daan Balla Gaye dafa pare ñëpp ni bu jëlee Modou Lo bii yoon Modou Lo du ñàkk roi Modou Lo day daan Balla Gaye loo gisal Modou Lo digganteem ak Balla Gaye ndax Balla arrangé na ko actuel. xam naa daal li ma ci wax mooy Moustapha Tine ak Balla Gaye biñ jëlee combat ñoom ñaar seen combat bi mu taxawee ma ne leen buñ demee ba àgg ca ba mu des ñeent fukk guddi naa leen wax kii daan bañ ci àggee bi ngeen ñëwee nee naa leen Balla Gaye la yàlla jox ndam li mu war a daan Moustapha li waral loolu it mooy Moustapha dégg naa benn waxkat bu wax jom solo ne ni mu nekkee Bawal waratuñ koo xool bañ koy jàpp ci gàllaaj
waaye fi ko Balla jàpp buñ bëri woon téeméeri junniy combat Balla Gaye da koy daan. niru na ko moom ndax Tapha ni mu tolloon ak confiance bi mu indi woon. Modou Lo mooy sama mbër moom laa faral waaye dañ ko Balla Gaye da ko jekko buñ bëri woon téeméeri junniy combat Balla Gaye da koy daan. kon bu fekkoon ne dañoo jàppante waat continuité lay doon. Balla Gaye da koy daanat comme d'habitude Modou Lo bu amee lu ma koy digal mooy bu mu jël Balla Gaye su ko jëlee day daanu. gis ci làmb ji mystiquement koo xam ne bu jëloon Balla Gaye da koy. Balla Gaye ku ci mel ni Sarko mën na koo daan. Sarko mi mën na koo daan buñ bëroon mën na koo daan. ngóor si dëkk kër Modou Lo ñu koy wax Franc ay bidiyam taxaw na mën na koo daan. rëg-rëg mën naa daan Balla Gaye ñett ñi daal ay dansé lañ ci Balla Gaye keneen ku dul moom nag mënuloo ko dara. bu jëloon Eumeu Sène day jël revanche. day jël revanche am day fayu loolu maa la ko wax. mbokk yi wax naa leen ni leen seet gu leer gu wér péng kii moo koy def sëñ Pape fan yi nag ci wàllum seet nga jommal ma fi ndax ay tubaab nit mënu leen mën a seetale ba jàpp leen ci wàllum nopp man moo ma yëg. Cheikh Pape jërëjëf dama ne la wax naa la ko waxati la ko ne la nopp yàlla dafa ñu ci defal secret man damay nopp ci sulmaan yu damay nopp ci nooraan yu damay nopp ci maanaam nit ku ma wër ci nooraan yu ba sonn ci nopp mënu ma laa jàpp damay dem jëflante yow ci sulmaan yu bu ñuul boo xam ne nii xam-xam bu ñuul kukk la xam-xamu séeréer te boobu du ma ci diir nit mukk te jamuma ko su fekkee ci alxuraan dama ci nopp ci aaya ji ñuy wax naan ji suñu borom di wax naan wala qad hamat bihi wa hamma biha wa alqaytu alayka mahabbatan minni mii laay ubbi dugal turu ki ñuy not ci suuf kii turu kii note ma def ko ci kaw bu ci yàlla àndee ci kàttan suñu borom maanaam diiraguma ci nit ku ma jamut diiraguma ko ci ku ma jamul wala qad hamat bihi wa hamma biha wa alqaytu alayka mahabbatan minni mii laay tijji kii notlu ci kaw lay ne ki ñuy not ci suuf lay ne wallahi wal quraanul asim du ma ci diir nit ku ma jamut. sëñ Pape nga gis fan yi bi nga waxee ni noob daar da nga koy def am kilifa gu génn daan ni noob jooni amut loo koy wax. nee naa la kooku amul xam-xam wax naa ko waxati ko dëgguwul amul xam-xam wax naa ko waxati ko dama waxumal ay noob sëñ Pape bari na am na aayaat yoo xam ne nii ay jat la yooyu bu ma ko waxee bu ma nuyoo nit bu ma neexee bala maa bàyyi sama loxo mu nelaw. nuyu ko léegi mu nelaw léegi sur le sang lay nekk. loolu moo raw nopp ay jat yu may wax la sama loxo laa lay jox laa la wax bala maa tegg sama loxo nga nelaw xanaa loolu moo gën a garaaw ay nopp jooni gis nga nit damay faral di wax ne boo xamul ne la xaw ma waaye mbir amul moom néew xam-xam ku néew xam-xam rek koy wax. nangam amut ku néew xam-xam mooy wax loolu li nga xamul yow xamoo ko li nga mënoo ko waaye bul ne kenn mënu ko sëñ Pape permis de conduire am na ñoo xam ne bu ñu ko bëggee day jafe am na ñoo xam ne dañuy dem ñu defal leen ko ci bis bi ñu am ko daar ak carte d'identité am na ñoo xam ne bala ñu ko am dañuy sonn loolu am na ñoo xam ne dañuy dem taxaw léegi ñu génnal leen ko ñaari weer am ñoo xam ne nag ci bis bi leen koy génnal di si dafa am loo xam ne nii nit ki dayoo moo fay àgg yàlla mbiram yëpp daf koy misaal ci àdduna souvent mbir jafe la yomb nit lool yaa ngi dégg loolu day am ci àdduna day am tamit ci sunu borom am na loo xam ne nii soo ko mënul neel mënuma ko. sëñ Pape yàlla dafa laa dimbali ci wàllum seet nii ñëpp ni ay football kenn mënu koo seet ba jàpp ko xam match bi ñaata lay demee ñaata corner lay am ñaata carton jaune lay am te gone yëpp association jàpp naar bi lañu xool mais instant yi sëriñ bu ko mën a def la ñu amut sëñ Pape loolu mën naa nekk jàpp naar bi score exact loolu am. Cheikh Pape dama leen xam-xam du ay caaxaan xam-xam kenn du ko foye l'essentiel man gis nga bu ma lay seetal lu jëm ci wàllu naar bi xam nga lu may soxla mooy ñaari équipe yi tase yow miy seetlu si fexeel ba kenn ku nekk nga xam niñ koy woowee. maanaam ñu ne la Newcastle moom mooy jouer ak Manchester City. waaw fexeel ba kenn ku ci nekk nga xamal niñ koy woowee yow. Newcastle. waaw ak City kenn ku nekk xamal niñ koy woowee équipe ba nga bëgg mu gañe moom nga may andil ma liggéey ci li may liggéey ci kàttanu suñu borom nee naa la man sama liggéey Pape maanaam bu ma ko xasee liggéey du échappé man lépp lu ma liggéey dama koy assuré andil équipe bi nga bëgg ñu gagné ñu déggoo man not ñee ba duñ mën a dugal képp ku dugal ci kaay ku nekk yàlla xam ne ne match bi dafa yem biir bu métti ngay fanaani
ni jour bi bu fekkoon ni beneen jour dafa ñëw dugg même nawetaan yi kon mën nga garanti équipe. dëgg la xanaa man sama nee naa la sama noob li ci gën a garaaw mooy képp ku dugal ci camp yi match bi du àgg. nawetaan yi kon mën nga garanti. nawetaan yi lépp a yem équipe ak équipe buy fubal loolu dama ko foyee. loolu dama ko foyee ah loolu xon lañ ko daan wax xon loolu dama ko fay li ma lay jox da ngay dem suul ko ci camp yi ku ci dugal ku ne nee naa la match bi du àgg. mbokk yi kii mooy Serigne Pape Diouf borom gën gi dama leen wax ni xam-xam bu leer nañ boo ko bëggee déglu ngay ñëw jàkkaarloog Serigne Pape Diouf borom gën gi sëñ Pape fi mu toll ni réew mi jaaxasoo na te émission bi jeex na loo gisee réew mi. Cheikh Pape maa ngi insisté waat ci wax réew mi jaaxasoo gi sax lépp loo ci wax rek am na loo bàyyi sëñ Pape ndaw ñi nañu wuti kaaraange wax naa ko de te fi mu toll nii coow laa ngi bëgg a bari accident yi mi ngi bëgg a bari da ngay gis ndaw lu jékki rek faat duñu xam lu ko rey te li ko waral mooy dañoo wutul kaaraange ndaw bu bëgg àgg fa mu jëm day wuti kaaraange saa bu ma defee émission danaa ko wax te émission bu ma def bala maa defaat beneen nga dégg jëye ju am ndaw bu bëgg àgg fa mu jëm day wuti kaaraange Cheikh Pape na ndaw ñu wuti kaaraange nañ wuti kaaraange ba ci desit mooy gis naa kilifa gu mag goo xam ne nii daa jiite mbooloo mu mag te it incha allah rabbi ci weer yi dana génn àdduna incha allah. kilifa gu mag gu jiite mbooloo mu mag. kilifa diine gu mag gu jiite mbooloo. ci weer yi dana génn. ci weer yi incha allah rabbi bu neexee suñu borom. waaye nag ku am ngërëmul yàlla la. moom kilifa googu. te ba mu waree dem yàgg na. waaye ay ñaan ak fi bàyyi woon. Cheikh Pape nee naa suñu borom souvent dina dogal mbir te du ci dogu. yàlla saa su dogalee mbir te dogu ci ay ñaan mën na ko fanq waaye saa su xasee dogal mbir dogu ci jeex na. saye sëñ Pape màggal Touba sa bis bi. màggal gi nañ ko waaj te xam ne moom rek la Serigne Touba am moom moo wax ci jëmmi boppam ne képp koo xam ne nii sama mbég sa mbéga bu bis bi ñëwat nag ma ci sant yàlla. fii ba màggal gi ñëw émission bu ma def danaa soññee ci màggal gi nañu waaj màggal gi nañu waaj màggal gi. jërë ngeen jëf mbokk yi tubaarkàlla ay numéro moo nekk noonu ci barre d'écran bi jafe gi jot yëpp am ngi njëriñ ko ëpp heure boo jotee di nga jëriñu incha allah bu la jaralee it boo jógee sa kër boo duggee biir Touba rek foo ni Pape Diouf borom gën gi dana la ko wan incha allah rabbi ndax yàlla dogal na tubaarkàlla alaaj Pape nga ni loo ci bëggoon yokk. xam naa Cheikh Pape adresse mooy comme li nga wax léegi rek ku ñu bëgg a jot mën ngaa war ci numéro yi 77 la 414 73 19. sunguf si kattan si ñu wax tamit am na yaakaar naa su ma jublu indaale naa ci. sunguf si kattan si waaw kay lii la réew mi di jooy. alaaj Pape nit ñi yi nii naan yëpp day indi ay effet secondaire. baaxul gis nga butéel wallahi wal quraanul asim barkeb Cheikh Ahmadou Bamba butéel bi képp ku yàlla dogal nga dem ba 22h jot kubéer gi ngay ubbi yaa ngi gis ni ma ko ubbee nii pour ñu bari dañ may laaj nuñ koy utiliser nii ngay def nii xam nga fees na. nga naan soo paree jël ndox naan maanaam minimum bu jotee ci kàttan nag suñu borom maanaam di nga xam ne sunguf si moom yëngut ak sunguf soo mës a gis ci àdduna moom. déggoo bara sunguf si boo ko naanee ba noppi mën ngaa sëy 45 minutes yoo xam ne doo daanu. pour mu alaaj Pape 45 minutes. loolu la lay téye te tey du la def dara te boo ko naanee incha allah saa boo sëyee saa boo xasee daanu rek day rees ci saa si incha allah. sëñ Pape xam naa tabarkalla biteel bi moom bay ba nga joxaale ma ko addiye mu yóbbu ko ndax man tabarkalla dëgg-dëgg daal xam naa ne say garab moo ma gën a doy ci garabu ñeneen ñi ndaxte lépp looy gis rek nga koy def lu ñu gis nga di ko def da ngaa dem saytu ju ko ca àll ba dem ca garab nga koy def nga xam ne du am benn effet secondaire bokk ngir jël garabu tubaab yi di ko dugal ci garab yi di ko mooñaal di ko jox nit ñi muy indi effet secondaire mbokk yi mu ngi noonu alaaji Pape Diouf la woon borom gënd gi numéro mu ngi noonu adresse mu ngi noonu ba beneen yoon ci beneen jotaay jërëjëf